bi mu nekk kuy wax rek nga gis da ngay gàtt sëkkët man sëkkët gi daf maa topp ba tey ñii lu leen dal ku wax parce que dëgg mooy dëgg li ci ginnaaw dëgg yëpp pinton la kuy wax gàtt est-ce que amuloon poussière déedéet ban poussière parce que xam nga lan la gis nga Bamba am na leen loo xam ne boo nekkee ci loo xam ne ne tey xam nga ne ci lii nga ne du dëgg wala nekkul ci loo xam ne luy dem la dangay xam ne dangay gàtt démb sëkkat yi bëri na maire bi heure bu toogee ñëpp la woowee madame wala maire bi ñëpp la woowee madame Aminata Touré madame xawma nangam ñëpp madame la leen woowee waaw dëgg la madame la ministre Abdourahmane mais ngoone tegaata ñëpp madame ñëpp la wooyee madame nangu nañ na madame la waaw Salim Gueye Diop madame le ministre Abdourahmane Diouf ak Serigne Gueye Diop ak Serigne Gueye Diop kii nuy waxee nii yow Sonko baatinam dafa diis sama waa ji le phénomène de l'univers baatin bi daa diis xoolal rek